ñëw ci kër Cheikh al Bécaye mu di kër Bécaye Mbaye mi nga xamante ni mën nañ ko jàppee turandoo Cheikh al Bécaye mi xalifa bi tey ci tey ñu ñëw fekk fi doomu El Hadji Bécaye Mbaye waaye di nit koo xamante ni nit ñëpp dañu ko xam bu baax a baax ci wàllu taxawaay ak ci wàllu liggéey rawatina ci réew mii di Sénégal waaye tey boo ko fekkee bokkut ak Modou Mbaye mi nga xamante ni moom la ñuy gis ci écran yi. leen di bëggee bu baax di kontaan ci seen teewaay ci kër gi. kontaan ci seen teewaay fii nga xamante ni ëttu Seydina Muhammad la ndax tey dañuy féete màggal li nga xamante ni mooy bisu juddoo ñu koy amalee fii ci Ndiassane at mu jot ñu ciy sant yàlla bu baax a baax di si julli si yonent bi di ñaanal sunu wayjur yi nga xamante ñooñu ci nàmpatal ñooñu ko xamal yàlla sunu borom fay leen defal leen tawféex defal leen xéwal ba lépp lu ñoom lu ñu am yéene ci ñoom rek yàlla dimbali ñu mottali ko ci barke yéen. ginnaaw ci loolu Modou tey yaa ngi fii nii nga xamante ni sa kër wayjur la waaye ñu gis ni taxawaayu doom pour yëkkati ak daraja booy wut donte ni Bécaye Mbaye sa wayjur waaye nga ñëw wane fi taalibe lan moo sabab taalibe bi. waaw ñun amaguñ daraja ñun ay taalibe lañ. ci njàng lañ toll ci sàqu ngërëm la ñu toll ci sàqu sunu ngërëmu waajur la ñu toll kon mënuñu def lenn loo xamante ne ni mooy topp ci ginnaawam lu ko neex ñu lu mu bëggul bëgguñu ko lu mu xalaatu la bëgg sax duñ ko xalaat a bëgg ba tax na ci lii mu nekk ñun buñ saa bu toogee sëriñ moo toog saa bu ma taxawee taalibee taxaw sëriñ ak taalibeem la te taalibe moom saa bu gisee sëriñam yaakaar naa ne da koo war a tarbiyu di topp ci ginnaawam ba lépp loo xamante ne ni sëriñ bi digal na ko mu def ko waaw. ban yëg ak ban mbégte nga am ginnaaw bi nga nekkee ci waañ wi ci suba ba tey fekk na koo toog loo yëg. waaw man nag loolu nag tawféex la ci man ndax sëriñ bi daf ma ci yar sama maam bu góor bi jur sama yaay daf maa yar ci liggéeyu Baye Fall moo ma def Baye Fall mën naa koo wax ba tax na man li dama koo tàmm Touba nii laa mel sama kër Touba man maay jëwrinu waañ bi fii sax amaana am na ñu may toggal mais Touba man maay togg di joxe man maay toggal sama bopp sama loxo bopp di jox jaam ñi kon nag lii luñ tàmm la loo xamante ni wax dëgg yàlla am nañ habitude di ko def kon wax dëgg yàlla. ban message ngay lancer population bi fi réew mi toll ak moo xam ne ay simili des ñu daal di dem ci cérémonie officielle bi. waaw ñaan yàlla def jàmm ci réew mi lancer waat appel ci jeunesse su Sénégal rek ñu gën a jàppante gën a bëggante ñu xam ne ñun nous sommes l'avenir de demain ñun réew mi ñun ñoo ko moom ëllëg. kon am na noo xamante ne nii bu ñu doxee rek yaakaar naa ne mooy tax réew mi jëm ci kanam mooy nañu jàppoo nanu booloo nanu ànd bëgg réew mi nanu réew mi gënal lépp te it sunu mag ñu baax ñi ne ci réew mi ñu fonk leen gën leen a fonk ndax ñoom ñoo tax ñu naan tey te aussi ñun ñooy tax ñu ne ëllëg kon ñi ngi ñaan yàlla def jàmm ci Sénégal defal ñëpp jàmm. mu mel ni fii ak guddi stand bi loo ciy wax nit ñi comme. waaw ñu ñëpp ñëw ndax xam nga guddi Seydina Mohamed la te bi yonent bi di jógee Màkka jëm Médine tabala yi da doon yëngu kon tey fii dinañ ko fi dégg incha allah tabala yi dina yëngu ba pare yëfi géwél la mënul ñaax incha allah